asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokki maa ngi leen nuyu di leen ziara di ñëw tey nag ci benn mbir mu am solo moo xam ne ñu bëree bari bi ñu ko déggee wala ñu gis ko nii danañu xam ñi nga xam ne ay borom xam-xam leen wala ñi nga xam ne am nañ xel ndaxte waxtam boo koy def da ngay wax ñu am xel ñi lay dégloo itam ak xel ndaxte li may ñëw di waxtaan ak yéen nekkut lu bon man du ma def lu bon du ma def lu xaram bañ nañ ko ba secret yi leen di jox nii yaakaar naa ne lu tolloog ñaari at a ngi nii ñu ngi koy def. ñu bëri dañuy découragé loo du ñu envoyé message di ñu wax naka su dul noonu di ñu xas di ñu saaga am na ñoo xam ne dëgg la nag bu dee téeméer la ñeenti ñi rek ñooñu si xas wala juróom yi ñu si des ñëpp dañuy gërëm di ñu ñaanal ndax doomi aadama du ñëpp ñoo mën a dem di ñaanlu léegi da ngay ñëw di joxe ay mbir yoo xam nit da koy def fi mu toog yàlla dimbali ko wallahi lazim gis nañ si lu bëree bëri nit di ñu oo chaque jour di ñu ñaanal loolu nag moo tax moo ñu may confiance chaque jour ñu continuer di waxtaan ak yéen di leen ni laay biir di leen jox ay mbir ay secret ak ñu si yàlla boole ñu jëflante ak ñoom itam alhamdulilah tey nag ñu ñëw tey si benn mbir moo xam ne si wàllu dëddale la ñuy wax dëddale nag dafa nekk mbir moo xam ne ñu bëri ñu ngi koy dund te xamuñ ko da ngay nekk ak sa jëkkër wala sa jabar nga nekk sa mag wala sa rakk wala sa famille entier wala sa doom jékki-jékki rek gis ne da doon neexatut jékki-jékki rek gis ne jàmm fa woon nit ñi séparé leen te séparation day nekk si kaddu day nekk si jëf nit day jug dem yàq leen kun diggante bu mu mënti doon si àddina moo xam ngeen nekk di sëy moo xam ngeen nekk ay xarit moo xam ngeen di nekk benn famille bi ngeen nekk wala sa doom wala lépp fexeel nga ñekk diggante bi ndaxte yàqu-yàqu mën na jógee fu ne di ñëw foofu te yàq moo gën a gaaw defar loolu yaakaar naa ne war ngeen ko xam yàq gën a gaaw defar tey nag su ngeen gisee tey dafa am ay mbir yoo xam ne si ni tey bu ñu koy def baax na xaraamut mooy tey gis sa doom di ànd ak ku bon mu koy yàq di ko toxloo di ko naanloo di ko def loolu xaram di ko def loolu bon kooku pour nga dëddale leen yàq seen diggante loolu yaakaar naa ne jaamu yàlla la nga dem gis tey sa jëkkër wala sa jabar di fréquenté koo xam ne xam nga ni kii fa mu ko jëmee ay jafe-jafe rek la maanaam ñoo xam si tey xam nga ne seen lii nii ay yàqu-yàqu la nga loolu boo ko jógee def si séparé ñooñu pour que la ngay séntu mu bañ a am lu tam baax na wala tam sa doom wala sa xarit wala tey koo xam si tey wala ñoo xam ne sax da nga leen di gis tey ñu nekk si benn milieu boo xam ne xam nga ni ñii ma gis nii seen àndin daal ànd boo xam ne daal maanaam fa muy jëm ay yàqu-yàqu la gën a mën a indi ay defar loolu mën nañ koo ñàkk ba dindi diggante boobu noonu loolu laa leen wax mais waxuma leen nag nit di ma fi oo naa ma damaa bëgg nga dëddale ma diw ak diw ak diw si ay caaxaan loolu du ma ko defal kenn waaye képp koo xamante ni cas yi ma wax nii yaa ngi koy dund te mu jafe te métti bu ngeen ñu ooyee suñu numéro WhatsApp wala ngeen envoyé ñu message dangeen xool naka la ñuy def ba dimbalante si ak yéen yaakaar naa wax ji leer na nañ na ngeen ko déglu attentivement kon ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah